géew jot ma jóg taxaw wax lu baax defanteeg nit ñi lu baax ñu teral ma jël sama taxi ñibbisiwaat waaw. yaa dugg ci xew moo tax foog mu dugg ci loolu parce que gis nañu kii di Mame Bassine Thiam sa mbokk la sa doom la. dogo ak a baax. sa xarit la. Samba xew mi ci njaay ak a baax sama rakk la ndax ñi mu bokkal baay ñoom laa bokkal yaay waaw ñi mu bokk ñi nga xam ne seen ñaari baay yee bokk ndey ak baay man ñooñu laa bokkal yaay. parce que nee nañ rakkam lañ takkal wujju maanaam ñaareel mu ànd ak moom ànd ak ay géwalam ñu jiiñ leen ñu dem dugg ca xew wa tas ko ñaar xeex fa ba xew weekend ba fan la woon xew mi. xaw moon fan. Man de waroon naa ko yëg ba dem ci wayaani ji. nga dem ci xeex. non duma dem ci xeex ba su ma demoon man en tant que buur géwél damay arranger damay defal. est-ce que bëri na ci sa genre gi tam ñoo xam ne dañuy arranger est-ce que bëri na ci buur géwél. damaa ragal bëgguma lu ñaaw. non yow man xam naa. barke Allah ji fàllu damaa ragal bëgguma lu ñaaw bëgguma lu ñaaw bëgguma dégg lu ñaaw barke Sëriñ Fàllu Mbàkke ndeysaan barki démb dama togg ak aji Gueye rakku Ndey Jaañ Gueye bi sóori bi ci mbaaw mari mat leen bi ci kàddu gi ci démb may sama faali njoogu sama sang boobu nga xam ne binta la ñuy woowee yaayam waaye alaaji abi ci la ñuy woowee baayam ki nga xam ne daf may teral li tax ma naan ko sang bi mu naan ma yaay sama jaam ci sunuy waajur la woon ñu ànd bu rafet ñuy waxtaan di waxtaan ak benn artiste bu siiw a jigéen ne ko démb kii dama togg ak moom buur géwél bi ma wax benn wax mu ne ma a jigéen yaa ko dégg yaa ko teg sa bët mu ne déedéet dama ko dégg rek ma ne ko bul basé woo ci dama ko dégg ndax nit ñi léeg-léeg nga ñu takkal la étiquette boo xam ne du deñ mukk ci sa digg ginnaaw gi te léegi takkalatuñ ko nit ñi te digg ginnaaw ci sa jëbi lan koy taf. dégguma de. étiquette bu bon boobu dan la ko daan taf ci digg ginnaaw xam nga léegi mbubb yëpp a jot. mën nga def grand boobu sax mu daan nëbb. bañ a xóotal léegi dem nan ba tafatuñ la ko ci digg ginnaaw ci sa jëbi lan koy taf nga ne daj mel ni ku nu tamponné muy loo xam ne du deñ à vie lay doon ci yow soo amul fulla amoo fayda amoo looy jomb amoo looy rus yu bari danga ciy dugg man dama ragal dem naa ba bon sama xarit yi ku ma àndal sax nga ne ma tàppet nga léegi tàppetuma dama ragal léegi léegi dangay wax ak nit sax ne ko yow boo ma moytuwul mu daanu ñu ne yaa ko rey ku ñeme yàlla jëw naan setul kii ba mu ko nee doo ma moytuwul la daanu di nga wax bi à vie say sët bu dee gox ba nga dëkk danga faa luyewoo fa woon say sët sax duñ fa sëyee. comme maire bi fan yii maire bi yéegoon ci kaw kii bi te ñëpp ne dañ xoolal yow bi mu sañsee toog sol jasneeram bu la déedéet kii la rose. rose waaw rose bu rafet bonbon toog nañ ñi nanu maandu day wax lu nu xam nanu maandu nitu yàlla yaa ngi ci biir nit ñi barki Sëriñ Bamba nanu maandu. dégg naa police day bëre ak ñaaw police sa police. waaw que le meilleur gagne police ñoo bokk koñ bu far dee am sax moom laa war a falal. mais Ouzin Keita daan Ouzin Keita mais noo ko dundee woon. non dama ñëwoon en tant que géwélu Ouzin Keita Ouzin Keita sama àq rek mën na ko dal ba police daan ko ndax bëri na ba pare te mayuma dërëm waaw. yow li nga tagg Ouzin yëpp. ak li ma ko wax lépp sama àq ko daal boo tax mu liw mu ngoog jaari bëggoo jàmm. est-ce que doo faral bi Pawlish laay faral parce que Pawlish ñoo dëkk ba pare nag mbay la sant nag ba sant mbay du dëgg. seen sant bi moo njëkk na. xam naa boo demee Wàdd nga sant wala Silla wala Touré yooyu. non mbuub. heureusement fii nga nu fekk ñu toog
kaas bi rek a fi ne soo ko mënee lekk jëlal. mais nan ngeen di xamee kalante yi nan ngeen koy xamee man loolu yàgg naa ko bëgg. waaw xam nga da ngay judd ci askanu ngéwél nekk say maam ñoom ñoo lay xamal ne la ki sant Touré sa kal la ki sant Wàdd sa kal la maanaam kal mooy bu ko tooñ bu ko def lu ko naqari kal dafa weex surtout maam Mbay Touré Mbay Mbuub Mbay Wàdd xam nga Mbay Sàmba yooyu dafa weex waroo ko tooñ waru la tooñ jàmm rek ngeen war a sekk di defalante lu baax. maam yi ñoo leen ko doon jaay. ñoo la koy xamal xam nga ni jamono ji léegi xale yi seetuñu sax ay kal. taluñu ko. ñu ngi ci réseaux sociaux yi. waaw. dégg naa fan yii rappeurs yi seen classe bi dañ la cee boole woon. waaw yow kii yow daal. moo sa yoon ci classe bi bañ dugal la si nag loolu du yoon. looloo jaaxal ñëpp léegi man daal damaa toog rek sama benn xarit yónnee ma vidéo bi mu ne ma caaka ma ne ko may mu ne ma Ngaaka Blindé dalaa kalaas ma ne ko lu may kalaasee ak lu ma jotee moom ba may kalaas mu ne ma ne ko yow sax luy kalaas mu ne ma kalaas mooy dalaa boole ci woyam maanaam dalaa tooñ daal ma ne ko Ngaaka Blindé bu ma tooñ di lu ma tooñee foofu mu ne ma seetaanal vidéo bi ma seetaan vidéo bi mu ne soo ma xamul laaj ma caaka. léegi yow rek nga ne yaa moom caaka bi yow la. man mbay ma caaka Fatim Ngoone mii man birima ak maag ma sabalee ci géej mii man birima aram yaat maag bëkkiri aram yaat ma bañ bombe aram saala ma woo sama ménagère maam Jaara Faal ne ko yow maam Jaara ménagère ne dan ma envoyé vidéo bi dama nga ak dalaa kolaas man na kolaas bii mu ma kolaas laa xamul lu ci sama yoon ba may kolaas mu ne ma loolu dañ koy lijjanti waaye yow Ngaaka Blindé caakaa ngi ni toog soo ma weddee laaj ko caaka boo ma xamul laaj ko caaka du loolu nga wax yow Ngaaka Blindé dinaa ñëw ci yow dinaa la indil ay sabar ak i bongo aksi la caaka dina la aksi parce que dinaa la laaj yow loo ma yebee ba kalaas ma. caaka bi nee nga par force caaka bi daa sa caaka. waa caaka ku ko moom yow. am na ñu fi tudd ay caaka. non caaka amul tur caaka sant la. te yow dong yaa sant caaka ci. man la ñuy taggaatee. yow kisi. mbay ma caaka Fatim Ngoone xanaa déggoo loolu yow. mais yow kisi yaa ko moom. xanaa déggoo biri maag ma sa balay ci géej yow. léegi kon jël ko. maa ko moom ngaa ko man la waxal direct bala force yow force waaye moom dina xam ndax naa ko àkk ci naa la indil ay sabar dangaa mën a tooñ rek di ma tooñ yow Ngaaka Blindé tu vas me voir chez toi avec des bongos et des sabar des tam-tam. merci beaucoup ok Bour Gueweul ñoo lay remercier donc puisque da ngaa war a dem xew ñu yemale ko fii ñu lay remercier di la wax nag nga remercier internautes yi loo leen di wax internautes yi. di leen wax ni la internet mooy lanati sax lan mooy internet yow waaw ñi may seetaan sama xarit yi sama doom yi sama rakk yi ci nekk sama mag yi ci nekk sama baay yi ci nekk sama ndey yi ci nekk nañuy rafetal kàddu yi léeg-léeg ma dégg ay saaga yu ñaaw damay tiit. xanaa doo seetaan Adama. dama koy dégg rek ndeysaan am na benn jour may seetaan kii xale bu góor boobu te muy ànd ak Balla Gaye buuse naan ko dimbali ma rek nga wàññi saaga yi ma koy ñaanit wàññi dafa mel ni wàññi na saaga yi nag yàlla na ko gën a wàññi te mbir am na fu muy toll jaari warul dem internet li nga ma wax léegi ci diggante Bambaani moomu ak Sadia moomu naqari na ma trop. Sadia waaw naqari na ma trop.
ndax mbir bu demee ba dugg ci ay internet te am na yoo xamante ne bu duggee ci internet fii lay doon xale bi mën na dem ba am jëkkër sax di ko gis ci internet bi moom ba mu toogee 4 at téye doomam mënoon naa jaar ci suuf di wax ak ay waajuram ñuy wax ak waajuru bambaane di wax ak bambaane ba trouver terrain ndax dafa am loo xamante ne du nax saay du réer du loo xam ni suukar la day seey nit la ak i noppam nee naa la léegi ne la